te bi mu koy wax naar yaa ngi fi jàng taarixu yonent bi doon ay sëriif ñuy seen maam gànnaar lañ jógee ahlu daymaan fekk ko njaareem ne ko gag nanu sa wax ju réy ji nga wax daal weddi wun ko waaye dañ caa amul njaaxle te danañ la ko laaj naar yi ñu mën a laaj lan Sëñ Tuubaa daana wax naan ku muccul ñett yi doob sëriñ laajog naar yi xuppug tubaab bi jayug kajoor kon de xam nga ni moom rekk di sëriñ ndax yooyu moom ku dul moom doo ci mucc tubaab bii moom ku ñu yóbbu doo dellusi moom kay danañ la wutal la ren fee la jaar dem ak fii la dugg ak waaye en tout cas dikkaat moom ahmadu rek dégg yaa ngi dégg léegi ñu laaj ko diglul bolokaas bi dama lay wax ni la bolokaas bi amoon te booba mi ngi fi ki saahir kon xam nga ni bu dee ba mel ni mënatuñoo gis loolu ki saahir tey lay raw ci ni muy feeña fu ko neex booba la bind ne maay yónent bi naar yi ñëw ne ko lenn daal ñu ci jaaxal moom ma nga wax ne yaa ko doon weddi wuñ ko waaye weñ daawu ko togg te yow def nga ak nun ñeenti at si mi def na gànnaar ñeenti at 1907 la fa dem 1902 ba 1907 doog faa jóge 1907 dem ci yéen Jolof ba 1912 mu ñëw njaareem diggante 1902 ba 1907 da koo def ak ñoom ñu ne ko taggis nañ weñ di la tong waaw weñ di tong ci yow te kooka nga ne yaa ko doon weñ du ko tong siñ bee ko way di min ha tajannubu subaab xan gis nihi mahasiyam kasaaka tashiilu sihab billahi moo li max na mi baneen bi mooy moom taarix bi jàng nañ ko bu dee dox du am takk ndeer te yowul da ngay dox di am takk ndeer gis nan ko gis nga li ñu wax gun ñu bëgg nag nga leeral nu ko te yow der bu ñuul nga yor te moom yurutoon der bu mel noonu Sëñ Tuubaa parce que li leen barake mooy forme jàng nan ni kee diggante weex a xonq ci la ne sin bi wax na ko bayaaduhoo musarrabu bi humratin wa ahdabu Sëriñ Tuubaa yor der bu ñuul kee dëkk Makka mu dëkk fii ci Sénégal kii di wax arab muy wax làmminu wolof moom wëlbatiku weñ daaw ko tong mu mel ni moom yaramam weñ da koy tong muy dox du yor takk ndeer kon ci wàllu forme rek la ñuy wax ba tey forme bi lañ gis mu wuute ñu am bolokaas te wax na ne moo ko doon kon problème ñëw na mooy li ma ne la ni muy doone mbir diglul baax li ma lay wax Sëñ Tuubaa ne waa délégation ba ka doon wax ndax xam ngeen seen maam jooju ñaati yoon la ñëw ci kaw suuf ka yor kàddu ga ne ko ñun de xamuñu ko mu ne ko mënoo tontul sa bopp tontul say moroom maanute lay jàngalee kookat laajaat kàddu gi ñépp ku ne xamu mu ne ko nun xamuñu ko mun le ma laabire leen ci te ñëw tontu leen ci seen wax ji seen maam de ñëw na ci kaw suuf ñetti yoon Sëñ Tuubaa rek lañu war diglu moo xam li xew ne leen yoonam bu njëkk ba yónneegun ko woon leer kase la woon leer nag du am jëmm bay am takk ndeer ne leen yoonu ñaareelam ba bi mu dikk ruu rek la dikkee ruu nag weñ du ko gis ba di ko tong yoonu ñetteel bi rek daa ñëw boole leeram nga ak ruwam nga ak jëmmam ja moo tax day am takk ndeer weñ di ko tong xam nga kàll na leen waaye loolu doyut Sëñ Tuubaa daat ni déglul ana ku mën a jàng gës bul xulóob xasida gës bu te sa baat du kawee ba ëpp ba leen di tànkal du suufe lool ba duñ ko ñàkk dégg ba duñ ko dégg te nga man maxaarijul xuruf mooy làmminu arab bi mën a génn Sëñ Mut Lamin wax nan ni Sëñ Mut Lamin Jóob Dagana moo ne ko Mbàkke dimbalee nga nu ko Sëñ Tuubaa ni ko da ngay jug taxaw ne naar yi sëñ bi xam nga bu musaara toog penku lay jublu naar yi waxe moom ñoo ngi jàkkaarloog moom kon soowu lan jublu mu ni Sëñ Mut Lamin da ngay taxawee ki seen ginnaaw yow jublu fi ma jublu kon Sëñ Mut Lamin day jublu penku kon bu jubloo penku day wan naar yi ginnaaw kon naar yi ak sëriñ bi dañuy def face à face Sëñ Mut Lamin wan leen ginnaaw moom jàkkaarloog penku bi sëñ bi ne ko bismillah gës bu xam nga Sëñ Tuubaa ni ma ko waaye kiimaan la dana am bis boo xam dinaa waxtaane gës bu waaye da ci njëlbeen gi rek daf ciy wax mbir moom day leeral melo yu yonent bi Sëñ Tuubaa way na ci gës bu nu loxo ba mel wax na ca nu tànk ba mel wax na ca nu bët ya mel lii ñuul ci bët bi wax na ni mu ñuule lay weex ci bët bi wax na xeetu weex ga Sëñ Tuubaa wax na yéen ya bakkan bi lii ci kaw bakkan bi tiim ko sax da ko waxaale xir nii nuhoo suuf sama mi nopp bi wax na la ñaata mètre carré la ñaata lay mètre kaamilu usnin add haju
wa asnabun mufallaju wa askalun mubtahiju wal waccu maahil xumami Sëñ Tuubaa wax na xar kanam ba roo gi nu mu toll wa waccu hoo mu dawwaru wax na biir bi sax nan la toll ci guddaay ak yaatuwaay ak nan la peese woo wa huwa xamiisun asharu wa huwa bahiyun asmaru ma ngay wax bët baak tolluwaay ya murattilu takallumi kaddu ga sax bu daa wax nan na mel sëñ bi waxaale na ko ka annama as-sahabi wax na lex ba na mel fii xaddihil muhassabi sëriñ bi wakaana sabbal xasabi hir nii nuhu fi samami bakkan bi ak li nekk ci kaw bakkan bi waxaale na ko baa yëg nga ne wax na wa asnabun caf ka gémmin ga caf ka gémminu jàmbur mëne su ko xam koo caf ka gémminu jàmbur loo sob mënoo xam lu muy saf boo ma nee wax caf ka ga la mu saf sore wuta sa caf ka gémmin xam nga ni xaayaan ko dégg séeréel kat nga xam ne bàyyiwu ci benn cër léegi nag comme da koo way ci melo yi bàyyiwut benn ci couleur ba kii yëpp moom Serigne Touba ba ni waxu akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi séeni gis bu leneen la dinaa waxtaani gis bu de ci beneen bis yaa ngi dégg waaye tegal foofu sa baaraam na damaa nekk ci benn logique Sëñ Touba ne Sëñ Mouhamadou Lamine jàngal affaire bi gis bu bismillah Sëñ Mouhamadou Lamine di ko jàng gis nga melowum tudd ci yonent bi ca saase Serigne Touba mel noonu ci kanamu naar yi bu nee bët ba mu ni nii kaala gi bët ba mel ni xam nga moom li muy wax ci arab dañ koy dégg bu nee bakkan ba Serigne Touba muri bakkan ba mel ni gémmiñ nga mu mel ni bëñ ya ba ca sàkkar yàlla ba mu mel ni yaa ngi dégg biir ba mu mel ni couleur bi mu jox yonent bi ca saase Serigne Touba soppi ku mel ni di ko def ba ca wan fajaral maa un namir mun yaddi si takarrumi ba muy nettali ba ni keroog ca Marwa yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki baaraam yi la jël fëgg ci ëkk ga ndox ma ball bi nu tollee foofu ñu gis fukki baaraam yi Serigne Touba yëpp di xel ndox ni rëbbi na naari na ko doy na ya rasulillahi